Mollah comme ni nga ko waxee rek il est un artiste gis nañ ni nga def ay son te ku déglu son Mollah dañuy xam ne le gars il est engagé quoi gis nañ nga def tamit benn son nga tuddee ko loo fa wuti woon xam nga tu es engagé quoi son bi le contenu exactement lañu bëggoon nga expliquer ñu lan moo tax. Waaw, loo fa wuti woon, bon, c'est des questions que je me pose en tant qu'artiste, mais en tant que citoyen sénégalais aussi, patriote. Dëkk si dëkk bi juddoo fi màggee fi yaroo fi mu nekk actualité mu am cas boo xam ne c'est encore pendant bon de toute façon c'est bientôt le procès le 16 dans quelques jours donc heureusement sax bañ jël date procès parce que loolu laa soupçon il faut que procès am léegi bon mu am si ñaari camp ku si nekk di wax ñi ànd ak Sonko ñoom bëgguñu gis dara ñi ànd ak bon pas ñi ànd ak Adji Sarr mais même ñi nekk si état bi contre Sonko jël Adji Sarr daf ko arme aussi léegi je me suis dit que en tant qu'artiste je ne vais pas me défiler comme la plupart des artistes parce que ñu bëri dañu am seen avis mais duñ ko ñemee wax publiquement soi-disant parce que dañ lay saaga parce que dañ lay menacer ça c'est le cadet de mes soucis ñi ma dëkkal xam nañ ma bu baax loolu c'est le cadet mënuñu ma sax effleurer parce que artiste la kenn mënu ma teree wax le fond de ma pensée je suis un artiste et je suis libre d'esprit waaw loolu moom bu sama liberté boobu bu ñu ma ko xañee rek kon jaratu may nekk musicien wala artiste loolu moo kii la léegi moo taxoon ma bind son bi en tant que sénégalais citoyen moom ma def samay analyse toog di seetaan di xool waa ji ne dafa dem lu mu fa wuti woon bon ma waa ji dem ne dafa faj woon j'ai posé la question parce qu'il y a beaucoup d'incohérences si voilà daguma la ko foofu laay bëgg a inciter quoi pourquoi le fait ngay inciter lan la fa wuti woon quoi parce que moom il a très bien expliqué lan la fa war a wuti woon parce que nee na woon dafa dem faju ji mais yow pourquoi ngay inciter foofu noonu lan la fa wuti woon ba tuddee son bi loo fa wuti woon. waaw merci si question bi parce que moom lan nga wax dafa dem faju ji woon. waaw mais xam nga kuy faju waaw d'après ça merci de préciser d'après parce que kuy faju fan ngay dem hôpital ngay dem wala foo bu dul hôpital foo xam ne médecin ñi ngi fa léegi gis nga Sweet Beauté te li ma njëkk a jaaxal xam nga yow tey boo toggee sa gàlle exemple laa lay jox nga añ ba pare nga bëgg a jënd cain nga génn sa buntu gàlle dama lay wax Sonko quoi ni mu comporté wu dafa añ ba pare génn gàlleem ne day jënd ataaya gis bitigu ndreng bi si bëgguma wax ndreng quoi parce que dama bëri ay copain kii gis bitigu waa pël bi ndreng bi waaw c'est pas méchant si koñ bi mu romb ko caayin lay wut de pour ataaya taal otoom dem Colobane wuti caayin pour ñëw ataaya gàlleem xam nag dégg nga ma quoi ce que je veux te dire par là c'est-à-dire fi mu dëkk encore fële cité kër góor gi man dem naa fa gis naa ko duñ ma nettali si rond point bi foofu am na salle de massage professionnel bu fa ne minimum def na fa 6 ans donc c'est bien avant l'affaire Adji Sarr bu nekk cité kër góor gi laa wax ko ñu Ousmane Sonko salle de massage boobu ñu ngi defee séance 10 000 francs 10 000 francs la ñuy defee séance de massage Sonko dafa romb salle de massage boobu dem Sweet Beauté bon loolu première incohérence boo xam ne vraiment bëggoon na ñu éclairer sama lanterne quoi parce que j'arrive pas à comprendre nga romb salle de massage boo xam ne gis naa sax blouse yi ñu sol salle de massage blouse yu jot yu gudd lañu sol ay professionnels ay kinésithérapeutes ñoo fa nekk foofu ci salle de massage loolu taxoon ma dem vérifier ci internet bi documenté wu ci lan mooy douleur lombaire ak lan mooy arthrose bi Sonko ne moom la am quand j'ai vérifié j'ai vu que ne loolu du ay douleur bénigne maanaam du ay douleur yu simple nii quoi lu metti la loo xam ne bu la dalee pratiquement c'est très difficile pour sax ngay dox correctement mais ce qui m'a aussi étonné Sonko avant affaire Adji Sarr nee na daf daan def art martial karaté affaire yooyu. si tàng bi neex na de. gis nga Maay Guèye ma wàcc Guèye bu mu joxe c'est excellent ma wàcc Guèye nee na daan na football comme tout le monde Sonko il a 2 épouses ñaari jabar ku am ay douleur lombaire ak arthrose mënoo gérer ñaari jabar. c'est-à-dire li may wax nii c'est ironique quoi mais c'est-à-dire dafa am yoo xam ne bët du yéen waaye xam na li bopp attal mënoo ñëw sa ndigg di tëlle ba pare ngay yéen ay ñaari jeeg léegi loolu benn parenthèse la woon léegi ku amoon yooyu yëpp daan def activité sportive yooyu yëpp ba maîtriser ko d'après li mu wax avant affaire Adji Sarr loolu la doon wax am na sax bu ñu ko wonee muy def ay kataak yooyu léegi bi muy wax ci affaire Adji Sarr mu ne depuis temps booy bi ñu def première conférence de presse bi mu def ne depuis temps booy la am problème douleur lombaire yooyu feebar bi sonal ko ba ñu yóbbu ko wutal ko ay graisse su jinneek lu ne diw nañ ko mënul tane par la suite lañ ko digal mu ñëw fële si ay chinois yi faj ko mais nee nañ 200 000 mënu koo fay si li muy wax
beneen incohérence mooy temps bi muy wax loolu bi muy dem foofu moom il était député dañ leen di subventionné à hauteur de 80%. maanaam foo wayoon fayee par exemple 50 000 30 000 yëpp dañ la koy jëlal donc 20 000 ngay fay normalement si mes calculs sont bons c'est à hauteur de 80 000 francs. donc moom loolu ñëpp député yëpp si amoon kii privilège boobu ñëpp ko mënoon a kii donc moom il n'était pas comme ni mu koy waxee na amoon xaalis ak yooyu loolu beneen incohérence a ngi loolu. incohérence beneen bi si am aussi mooy ñiy gérer Sweet Beauté ñan lañ est-ce que ay docteur lañ est-ce que ay kinésithérapeute lañ ki moom salon bi Khady Ndiaye bi waxoon ne Ami la tudd yooyu yëpp dañ koy vérifier parce que dañuy nekk si xool am na interview boo xam ne bon mën naa la ko woon après bi mu naan moom Ami la tudd ci début bi Ami la doon daal wax turam allez savoir pourquoi mu daan nëbb turam après la commencé wax Ndeye Khady Ndiaye donc femme boobu elle est même pas tout vraiment net léegi Ndeye Khady boobu amul benn diplôme kinésithérapie Adji Sarr bi indi Ndeye Mbili ci amul benn diplôme kinésithérapie am na sax beneen femme bu génnoon temps yi ci ginnaaw bon dañ ko xam naa dañ ko defoon pour mu dédouaner tuuti Sonko femme bu xaw a ñuul nii bon bëgguma wax sax quoi mais femme boo gisee sax xam ne bon bëgguma yàq deru femme bi parce que voilà mais femme bi moom tax leeral dafa gën a dugal Sonko parce que nee na man dama daan mindaanu après bi ma ñëwee ñu jël ma fii ma commencé di massage femme boobu elle a été claire c'est comme Adji Sarr dafa ñëw di wut liggéey ñu jël ko muy massé ki nga xam ne nee na dafa am ay douleur lombaire yu persistante yu métti yoo xamante ne deretu jinne sax diw nañ ko taxul mu wér comme par magie demee inexperte comme Adji Sarr ak ñooñu ñoo ko doon massé muy am tan c'est-à-dire je veux comprendre gis nga pour nga am diplôme kinésithérapie foog nga am minimum bac daal di dem fac médecine université parce que donc du ay affaire foo quoi jàng carrément la club yëpp dañu am ay kinésithérapeute ak ay ostéopathe amul kenn ku nekk si salon bi ku am diplôme yooyu du Ndeye Khady du disquette yi nekkoon foofu quoi donc foofu pour résumer foofu lenn rek moo fa amoon quoi amul woon il y avait tout sauf de la thérapie maanaam ay kii massage thérapeutique moo su fa am foofu kay massage érotique pur et simple moo fa amoon léegi nag waa ji bu waxoon ne il était parti passer du bon temps kon son bi du am bu ne woon dafa dem comme Sénégal comme ñun ñëpp ay nante lañ chaque jour ñu ngi suñu réseaux sociaux yi def ba mu baax massage def ba mu neex kii ñun ñëpp gis nañ ko fii ngaa yi nekkuñu fi donc xam nañ ce qu'il en est boo fa demee li la fay xaar ak yooyu xam nañ ne c'est tout sauf thérapeutique léegi moom bu demee foofu da ngay gën a assumer ko ci say son bi maa ngi si naan Clinton laal na Monica waaye teewul daa assumer ñu falaat ko président Bill Clinton États-Unis dafa ñëwoon amoon liaison secrétaire am Monica Lewinsky affaire bi éclaté États-Unis comme bu Sonko bi mu taxaw devant le peuple américain il s'est excusé mu ne maa ngi jégalu sama jabar maa ngi jégalu samay doom maa ngi jégalu peuple américain daal di ne je suis un être humain nit rek la j'avais des moments de faiblesse assumé ko gars yi voté ko deuxième mandat boobu premier mandat la man foofu laa doon xaaree gan gi yenn saa yi ma wax ko nit nag mën naa mënoo réalité bokkul amul dëgg fenn ci àddina bi yëpp dëgg la waaw àddina bi yëpp foo mënti ne dëgg la da nga koy wax man yooyu bu waxoon loolu man sama bopp maa njëkk a adhéré si moom ma xam ne vraiment waa ji il est plus connaître day ñëw wax li am parce que être humain ñun ñëpp kenn personne n'est parfait. D'accord. Mais lenn rek laay bañ incohérence yu bëri yooyu nga xam ne dafa am si affaire bi yoo xam ne nit mënu ko expliquer quoi. D'accord donc voilà su ma comprendre bu baax son bi lu tax nga tuddee ko noonu voilà mooy li nga expliqué dafa am li nga xam ne moo leerul sa bopp quoi en tant que artiste artistiquement nga génn def sa son quoi parce que tu es engagé c'est normal mais la question que je me pose moo leen est-ce que waa ji amaloo ko benn haine quoi moo tax ngay wax nii xam nga di génne ay mbóot xam nga di def ay détails def mel ni journaliste d'investigation quoi. waaw tu sais xam nga loolu peut-être bon dafa am loo xam ne xamoo ko par exemple man en 2015 boobu je bossais au niveau de zone industrielle de Mbao 2015 boobu chaque samedi on descendait à 15 heures chaque samedi bu ma daan ñibbi sama copain dañ ma daan tooñ quoi kañ dem gàlle yendu xam nga waa Petit Mbao yi quoi yendu naan caañ seetaan match yi mais toujours dama daan ñibbi benn jour laa fa mos a toog ba 19 heures xam nga pour kan la woon pour su bébé bi Ousmane Sonko moo taxoon ma toog fa parce que juste bi ñu doon waaj ñibbi dañu dégg ñu ne 2015 laa lay wax de 2015 ba juste avant ñuy ñibbi dafa amoon yenn copain ñu ne tey am na benn boy politicien bu fi ñëw xaw ma lan Sonko xamuñu woon sax tur bi ma ne non Ousmane la dafay ñëw fii ñu ne ma waaw si benn genre seen salle culturelle yooyu nekk foofu ma toog fa yenn si gars yi ba ngoon ma dem
pour xool Ousmane Sonko parce que maa ngi ko doon toog sama néeg di ko suivre ma ne kii am na des nouvelles jeunes la peut-être ñoo bokk philosophie quoi ni may gisee politique yooyu parce que du ma politique mais citoyen la je suis intéressé par la chose même boo toogee nga ne je suis apolitique politiciens yi ñoo lay gérer donc da nga ci am droit de regard bon ma dem zone industrielle quoi bi ma toogee mu toog nii salle bi bëriwul woon nit sax noonu li mu njëkk a wax mooy je ne ferai jamais comme le président Macky Sall temps mi ngi doon wax président mu ne je ne ferai jamais comme le président Macky Sall du ma ñëw sàcc xaalisu askan bi di leen ko may man fii awma lu ma mayee bi mu waxee loolu comme zone boobu dafa bëri ay pël ak tukulóor pas pël yeeg maire pël yeeg tukulóor yi yëpp a génn salle bi dem seen yoon ñun ñi fa desoon matuñu woon 30 personnes ma koy déglu attentivement mu toog di ko xool muy wax moo tax gars yi rëy làmmiñ fii naan ay patriote ak yooyu Sonko man j'ai été patriote bi may nekk patriote ñoom ñi ngi doonoon seen fetu su ndey maanaam juddooguñu woon ay boy lañ yaa ngi comprendre ñun xaaruñu patriotisme nu nekk slogan pour ñuy ñëw fii di woote ay patriotisme dañ koo nekk avant ñoom ñi seen naissance bi may suivre Sonko ñoom xamuñu woon sax kuy Sonko parce que boobu dafa guloon buzz ñoom da yoon ak ñoom comme ay sikib lañ bon gersoo leen yóbbaale bof Sénégal dafa bëri xar c'est normal léegi mu waxoon temps boobu ay wax yu ma marqué woon mu ne pour conquérir le pouvoir il va jamais Sonko mooy wax s'allier à des politiciens professionnels ñoo xam ne régime bu ñëw rek ñu topp ci temps yooyu la doon défendre anti système xam nga léegi mënatul défendre anti système parce que ñi nekk ci système bi yëpp daf say laxasu comme bu rek soow ba saf si sàpp ak salaam léegi mu ne woon temps boobu ñi muy àndal pour conquérir le pouvoir mooy les sénégalais yi nekk sur le plan international ci diaspora bi te wax na dëgg foofu y a énormément de compétences ay médecins ay scientifiques ay physiciens lu ne am na fa te ay sénégalais lañ am seen i compétences war a ñëw mën ko def ci dëkk bi pour ñu gën a suqaliku mu ne ñooñu lay àndal dem bi mu soog commencé ànduloon nag benn politicien te il faisait son petit bonhomme de chemin mais man damay bëgg nit toujours looy wax nga am cohérence du soxor de mais dama bëgg nit même sama xarit ñu may àndal sax si tu joues à l'idio tey nga jaune suba nga bële mel ni caméléon ma zappel la noonu laay fonctionner parce que kenn moom je suis assez libre léegi incohérence yi ma gis si moom tey buy wax ñan ñoo koy wër Aïda Mbodj moo tuddee woon Abdou Diouf pour yow nga xam ko moo tuddee woon Ablaye Wade Fantomas xam nga yéen fi ngeen xamee Aïda Mbodj mooy ministre Ablaye Wade mu koy tàggee mais avant PS la woon mu tuddee Ablaye Wade Fantomas Ablaye Wade falu li mu wàcc woon yëpp mu naanaat ko ba géex di maral Ablaye Wade kooku mooy toog bu Sonko di wax keneen kan Habib Sy moo nekkoon directeur de campagne Ablaye Wade en 2012 bërki démb la 2012 pour troisième mandat bi ñëpp doon xeex moom ay moor fii Habib Sy bi toog si wetu Sonko tey bi wax Khalifa Sall kan moo ko gën a saf si système bi ñooñu lay cheminel tey loolu c'est long ah te am na leneen loo xam ne toujours moo ko gars yi ma ne leen fii la fi Barthélémy Dias ex kii yu Sonko parce que gis naa ne temps yi am nañu ay bis bi voilà allié Sonko parce que Barthélémy Dias ñëw na fi porter plainte maître Moussa Diop bi doon gérer Dakar Dem Dikk ne dafa jël suufu Sénégal utiliser ko à des fins xaw ma jox ko affaire yu demee noonu quoi mu porter plainte maître Moussa Diop pour suuf Sénégal boobu mu jël teg ci loxo te amu ci droit entre temps maître Moussa Diop wax benn déclaration ne Ila Touba bi bu Macky Sall gañewul élection Touba dañ koy dindi yóbbu ko Fuuta Macky Sall dàq ko ndax loolu Ousmane Sonko dem seeti maître Moussa Diop il faut dire les faits parce que Sénégal dafa bëri ñu amnésique ak ay idiots yoo xam ne ubbi seen làmmiñ yu rëy yi di wax te xamuñu li ñuy wax moo tax yi je préfère wax ko maître Ousmane Sonko moo dem seeti maître Moussa Diop bi Barthélémy Dias son allié porté plainte pour affaire suuf yoo xam ne daf ko luubal ak yooyu jubóole ko ak Barthélémy Dias teg bal à terre maître Moussa Diop ñëw yeewi askan bi ñu blanchir ko comme neige ana cohérence foofu yow koo xam ne dañ ko ji ay affaire suuf ak yooyu nga soxla ko daal yow jël ko mu ñëw si yeewi askan bi ñu jël suul lépp quoi c'est-à-dire lu ma mën comprendre mooy boo nekkee si état bi t'es pas patriote sàcc nga xaj bu dee nga rey la dagan nga quitté foofu ñëw opposition il est bien il est patriote dafa gëm askan bi mais mën naa jox beneen Mimi Touré mais y a à peine 6 mois bi muy def campagne fii moom moo ne woon yoruñu carnet yoruñu agenda Sweet Beauté bu ko Sonko soxlaa moom moo yor agenda Sweet Beauté moo ne woon Sonko na dem rek lijjanti problème am ak Adji Sarr ba pare parce que Sonko dafa bëggoon ñu def confrontation comme yi am Europe
démocratie xam nga bu ñu ñëwee ba benn période ci élection day am confrontation ñaari candidat yu kii quoi léegi mu bëggoon ñaari tête bu Yewwi ak bu kii mii ma xam lu mu ko tontu na dem setal sa der ci kanamu xale bu jigéen bi ba pare Adji Sarr balaa may wax ak man tey mii boobu moo ñëw tey ku koy défendre Sonko moo ko accueillir à bras ouverts. C'est juste pour te dire que ne politique gu Sénégal il faut vraiment être un idiot pour di si xuloo wala di si kaas ak di si rey sa bopp parce que ñi ngay nekk fii di rey sa bopp ak yooyu ñooy xëy suba àndaat am na Côte d'Ivoire bi ak Afrique sax laay wax Côte d'Ivoire dañu ñëw fii plus de ay 3000 morts ay Gbagbo ay kii ñu xëy suba ñu ñëw Gbagbo ñu pardonné ko ñu ñaan di àndaat nekk ci rek soow c'est-à-dire yow yaa ciy perte boo si deewee quoi man yooyu foofu laay waxee mais léegi nag man li ma gëm aussi mooy dañuy dem élection ku war a gagné mais quant à nekk fii nag di amadouyee nit ñi wala jël kenn def ko comme le Messi ça n'existe pas le Messi. D'accord mais dogguma la ko entendant parler on dirait que voilà APR nga bokk quoi parce que voilà sa analyse yëpp c'est négatif genre yow à chaque fois da ngay poser la question lan moo tax lii lan moo tax lii lan moo tax lii mais lan moo tax loolu exactement. waaw tu sais xam nga loolu moom c'est normal ñu poser ko parce que dama def son. da ngay am doute à chaque fois si gars yi. non je suis comme ça parce que xam nga damay bañ erreur yi ñu daan def ñu defaat ko quand on était jeune ñun. est-ce que bokk APR. non man je m'en bats royalement les couilles de APR quoi bon je m'excuse yi gars yi seetaan quoi franchement parce que intéressé ñu ma man politique intéressé dafa am benn wax bu Awa di waxoon ci lay tënku le politicien oublie le politicien. gis nga xam nga kañ laa yow ci politique j'étais comme ñenn ñi fan Sonko moo tax dama leen di comprendre aussi les pauvres par exemple parce que jaar naa foofu ñun suñu génération benn leader charismatique la ñu amoon muy Ablaye Wade ñu gëmoon ko je me rappelle père tafoon poster am sama nekk lire livre am un destin pour l'Afrique idolâtré ko dof si mais qu'est-ce qui s'est passé Ablaye Wade bi ma lire livre am daf ne woon lii développé Sénégal day fay inspiré wu ci États-Unis mu ne li développé États-Unis mooy agriculture mu ne le jour ci livre bu mu bindoon un destin pour l'Afrique mu ne le jour où il sera élu président de ce pays li muy njëkk a investir massivement mooy agriculture qu'est-ce qui s'est passé bi ñu falee Ablaye Wade dañ ko fal de 2000 à 2007 la lancé projet boobu Guana c'est-à-dire 7 ans yooyu mu bàyyi mbay mi yàqu ci àll bi bu yàggu Dakar mel woon ni mais après si la gars yi waa réewu taax réewu kaw yëpp ñëw Dakar parce que àll bi yàqu na Ablaye Wade seetaan na ko amatul woon dara di jaay ay bitiku mbagg ay marchand ambulant yooyu mu am riche bu am Dakar ci même période boobu ci la am aussi immigration clandestine yàgg na am depuis Senghor mais ay benn la daan doon mais bi période boobu mu seetaanee àll bi yàgg si la amaale lu ñu naan Barzak si régime Wade la mais c'est des faits kenn mënu ko dindi yooyu yëpp léegi ma toog taxul woon ba tey maa ngi xool paa bi ma am ay doute mais ma gëm ko ba léegi xam kañ laa génn si moom parce que dafa ñu mos a jàngal ne gëmloo ne les 40 ans du régime socialiste ñoo tardé Sénégal ils ont dilapidé nos deniers publics et ainsi de suite ñu gëm loolu màggee loolu qu'est-ce qui s'est passé ma gis ñu fal Ablaye Wade ma tourné gis ko jiboka bi ko waroon bon dem si yàlla ji entre les deux tours Ablaye Wade jël ko def ko ministre Abdourahim Agne Payes indi ministre Mbaye Jacques Diop def ko si attelage yu gouvernement bi Abdoulaye Mata Diop mu njëg yi seetlu ne ñi mu doon critiquer ñëpp comme le fait Sonko actuellement ñoo ñuy gouverner waat ma ne non man du ma xaru kenn comme ni ko quelqu'un di waxee du ginaaru kenn nenu ma ne man du ma bré bi kenn quoi pa bi waxuma woon lii daf ma ne woon ñii tey nekk ministre continuer di ñu gouverner ñoo tardé Sénégal ñoo ñu yàq suñu xaalis c'est là ko kaj léegi manifestation yi am de 2009 à 2012 yëpp j'étais présent ba bi Sidi Lamine Niass di tuddee place de l'Obélisque place Tahrir j'étais présent bi ñuy waaj a toj bopp Youssou Ndour bi place de l'Indépendance jour boobu sax la décret Ousmane Ngom di génn si lañ interdire manifestation di ak place de yëpp j'étais présent contre Abdoulaye Wade bi ma doon idolâtre parce que tout simplement je suis pas un imbécile seuls les imbéciles ne changent pas moo tax yenn booy yi nekk fii fanatique gu Sonko est-ce que namoo Abdoulaye Wade wala. non problème bi du nam suñu maam la quoi Abdoulaye dañ ko bëgg parce que mag la et puis il a investi aussi def na Sénégal attention li may wax ça faut pas dire que ne deful dara il a beaucoup fait pour le Sénégal je tiens à le souligner mais il y a eu des manquements parce que la perfection n'est pas de ce monde d'ailleurs par exemple mën naa jox li tax aussi may wax chaque jour moo ko booy sama booy Pastef fii quoi parce que ñun ñëpp Sénégal lañ ne j'ai plein d'amis Pastef ñoo xam ne sax ay kii lañ quoi ay coordonnateurs Pastef mais li ma leen wax toujours mooy il faut pas ngeen nax seen bopp gis nga Nelson Mandela xam nga sàccul xaalisu Afrique du Sud dama leen ni dafa sàcc xaalisu Afrique du Sud ñu ne ma non kooku guerrier la Mandela daf doon liggéey ma bàyyi leen ñu ratatati ba pare ma ne leen pourtant dafa tëdd prison ay années pour lan pour la cause des Noirs
Afrique du Sud apartheid pour der bu ñuul bi foofu ñu mën a am tawféex génn nekk njiitu réewu Afrique du Sud di buur di bummi njiitu réew président tey boo demee Afrique du Sud fa la pauvreté ëpp si noir yi fa la sida ëpp si noir yi fa la sans abri ëpp si noir yi est-ce que Mandela dafa doon nelaw wala dafa liggéeyul liggéey na xam nga la laa jéem a démontrer du état mooy ñëw jox la dépense mooy ñëw jox la liggéey ku ko xalaat wala ku leen ko dig day fen c'est pas possible état du def loolu état lu mën a def mooy teg ay fondement teg ay jalon nga am sa ay milliards bëgg a investir mu yombalal la ko nga ñëw investir booy liggéey loolu la mais quand à toog fii naan non bu ngeen ma falee naa def lii dinaa changer lii te tegoo benn programme bu leer loolu lay reproché Sonko c'est-à-dire Sonko man bu changer l'entend dañ xeex kii sàcc la kii woyu la kii ana projet bi. donc voilà su ma la déggee yow li la dal si Laye Wade ba nga bàyyi ko. loolu ngay bañ mu dal si Sonko. loolu laa gis sax si Sonko. c'est-à-dire que des paroles comme ni ko Dalida woyee woon parole ay way ay wax la quoi wax xam nga wax dafa yomb c'est-à-dire j'aimerais avoir du concret man il m'a quelque part amadoué si wax yooyu parce que nee naa la 2015 waaw bi may dem Petit Mbao dama ne woon voilà kii lañ soxla woon il est jeune il a des idées nouvelles am na esprit révolutionnaire donc voici la bonne personne mais rapidement j'ai vu que ne amul lenn lu différent day def politique comme ñëpp dem na jël ñi gën a vérace ñi gën a vorace si politiciens yëpp lëkkaloog ñoom te soxlawul woon loolu parce que biñ koy xam il était seul Sonko bi muy commencé ba diaspora bi di ko bëgg ak yooyu àndul ak kenn da doon ñëw teg projet gars yi adhéré fayul kenn neexalul kenn mais bu kon pourquoi bon sang ngay changer sa fusil d'épaule continue ce chemin te dama nekk si ñoo xam ne góob ma ni comme ni ñu naan non pour def politique Sénégal dafa am ay réalité foog nga ànd ak ñi non mais il faut pas faire le pacte avec le diable ñi yàlla yoon dañ leen fu flingué foog ku ma ne woon dañoo leen war a fusiller tey bu fekkoon ne loolu mu wax daf koy dëkkal kon moom ñi buy fusiller day tourner rek fusiller ñu mu toogal ñëpp parce que ñooñu ñëpp dañoo saf si ay anti système bi mu daan woote ñooñu ñëpp si système bi moo leen defar donc loolu la quoi mais je n'ai pas de dent avec lui ba Sénégalais la citoyen la et puis sax problème yi ko dal aussi souvent j'entends dire gars yi dañuy def acharnement mais moom amul. est-ce que du loolu tamit. non du acharnement parce que Sonko jàppul Sonko bàyyil Sonko à chaque fois benn nit bi la à chaque fois benn nit bi. waaw xam nga chaque fois benn nit bi xam nga Sonko rek def fi politique. waaw mais pourquoi moom kese à chaque fois. waaw xam nga par exemple dafa am ñu bëri ñoo xam ne peut-être si Sonko lañ commencé sur politique comme ni ma wax sama yenn booy ma ne leen yéen pari foot moo leen booleeg football du ngeen ay passionné naar bi moo tax ngeen di seetaan football ko dafa am ñoo xam ne tamit ma riirandoo Sonko buzz bi moo leen dugal si politique mais xamuñu si dara ni ko nekk daal mais Ousmane Barthélémy Diaz li mu daj Sonko dajul genn wàll yi ku wax dëgg laa wax de dëgg. bañ a nekk naa fekk on était là on n'est pas amnésique feebaru ñu naaxuñu Barthélémy Dias tëj nañ ko lu mu tuuti 4 fois fii si Sénégal fii ñu koy gis am na boo xam ne dañ ko tëj yóbbu ko prison Tambacounda tëjuñu ko sax fii pour mbokkam gis ko il n'a pas pipé moom mu dem tëdd ko assumé ko bi Macky Sall di faru Barth il était en prison c'est des faits fii Sall si la ay marto lañ ko fëgg si bopp Sonko dañ ko dóor marto si bopp ay marto taala tëgg ko si bopp c'est vous juste pour vous dire que ne yàgg nañ fi gis ay politiciens ñu daj fi lu metti mais Sonko lii te ñooñu sax liñ daan daj mën naa wax entre guillemets c'était quelque chose des affaires yoo xam ne c'était noble ay lutte lañ doon def démocratique ñu acharné wu si ñoom ak yooyu mais fi ana lutte démocratique fii dem si Adja Sarr lutte démocratique la. voilà ñu tëj côté boobu noonu léegi ñu ubbi beneen branche mooy lan le problème de troisième mandat lan mooy sa avis en tant qu'artiste. bon troisième mandat c'est-à-dire troisième mandat man dafa am lu ma siy reeloo quoi c'est extraordinaire comment l'histoire se répète 2012 Abdoulaye dafa def 2 mandats nit jeexal na ñu dem ba si biir mu ne maa waxoon waxe gars yi saawoon ko tama ko fii ñu ne ñu def ko fi mu dem laaj conseil constitutionnel gars yi validé ko entre temps ma jëlaat exemple bu ma jëloon si say confrères u Seneweb bi dafa am lu ko résumé loolu ñoo xam ne dañu leeral war nañ éclairer lanterne sénégalais yi mooy période boobu amoon na nit dof comme tey ni ñu engagé wu dañuy xeex 3e mandat du fi amee suñu bakkal nañ ci teg jaral nañu rey ba raag ba naaw ainsi de suite bi ñu tàngal moo am beneen rapport bu génn muy Canabasse. The Boss. voilà The Boss xaw noo ko waxee noonu def benn son tuddee ko. xaar mu jot xaar mu jot ok fàtte naa sax titre son bi mais daal refrain bi laay jàpp quoi du ma sànni xeer du ma lakk du ma kii damay xaar mu jot mu jël sama carte pan voté kan moom raison si ñoom ñaar ki waxoon nañu xeex ak yooyu rey boppam Mamadou Diop fii la dee place de l'Obélisque
ay doomam ñi ngi dund xamuñu seen papa ndax loolu bëri na ay moor ñi si deewoon yëpp maanaam sacrifice bu c'est amul kii quoi c'est nul quoi finalement parce que li ñu doon xeex moo doon Abdoulaye Wade bañ a nekk candidat te nekk na candidat mais est-ce que tax na mu nekk président dañ ko yéene ba biir bu weex dóor ko parce que sénégalais yi ñoo doyaloon si Abdoulaye Wade Canabasse donc a eu raison sur nit dof Canabasse a eu raison si nit ñi nga xam ne nañu xeex nañu raag ba naaw dañoo jot ñu sànni suñu carte ñu gagné te loolu moom Sénégal li fi jëlee Abdou Diouf jëli fi mag Abdoulaye Wade y a pas de raison bu fekkee ne Sénégalais yi ils veulent vraiment le changement mu bàyyi fi Macky Sall parce que on a des acquis sur le plan électoral fi mu ne nga defe ne Macky Sall neex na ko Barthélémy Dias gérer plus de 70 milliards budget Sénégal nekk fii Dakar da cee mënul dara neex na ko pour yow Macky Sall Sonko nekk maire Casamance da cee mënul xeer tu penses que ne Macky Sall neex na ko mu ñëw d'une poêle mu sute mu rawee waa Yewwi Askan Assemblée nationale da cee mënul xeer ce que je veux te dire par là mooy c'est-à-dire Sénégal egg nañ foo xam ne sàcc élection mënatu fi am chaque jour na nga gis politiciens yu véreux yooyu toog di wax lu leen neex yi ki yoo xam ne journalistes dañuy teew mandataires yi teew ñëpp di xool lu am ñu wax ko rajo yi suñu démocratie moo egg foofu ana sàcc bu fu mën a am Macky Sall bu fekkee ne gars yi doyal nañ si moom réellement comme ni ko gars yi di waxee si réseaux sociaux parce que réseaux sociaux du Sénégal dañ koy yenn bu biir bu weex gagné ko donc pour mën a gagné Macky Sall nekkul si ay kaas ak yoo xam nga si lan la ne teg programme teg projet wax ak sénégalais yi ne leen fii la Sénégal toll fii lañ koy yóbbu nii la ñuy gérer suñu hydrocarbures yu bees yi feeñ Sénégal lii mooy développer Sénégal teg fi ay rouages yu leer ñu dégg ko fii ay ngaaka nekkuñu fi nag bien que masse bi bëri na ay mouton mais ay nit ñaa ngi fi nag ñiy voté dëgg ñi def différence ñu ngi toog seen kër yi di analyser du ay waxi picc moo leen yóbbu ak ay affaire ay discours de va-t-en-guerre yooyu yow kii foofu laay waxee quoi mais Macky Sall man géré wu ma Macky Sall parce que intéressé wu ma comme le disait Awadi laa lay waxaat rek le président oublie le président man bi may nekk di def nii xaaruma Macky Sall kon sinon kon fande naa bu yàgg de fii loo fi am yaa koy faatee sa bopp. mais est-ce que ce discours bi nga nekk di mën nii di lancer nii soo toogee wax ko fenn est-ce que duñ ne le gars Macky da ko jënd wala waa APR dañ ko jënd ci. non je m'en bats les couilles quoi si loolu bu nit ñi ce qu'ils peuvent penser c'est leur droit le plus absolu quoi seen problème la du sama problème je sais que ne Sénégal par exemple non xam nga Sénégal sax dañu bëgg ay raccourcis. fekk ñun yàllaa ñu nattoo noonu mooy li may tooñ gars yi dañu bëri wax c'est-à-dire li ma naan drapeau bi dañ ko war a changer dindi étoile bi def fa lamine parce que ñun dëkk wax lañ quoi mais wax boobu quelque part aussi moo njëkk moo tax ba armes yi di jóg ñun fi ñuy waxee di werante ndax bëri wax ñag yi jël nañu armes yi dóorante par exemple yeneen dëkk yi mais ñun au moins on nañu raison. voilà léegi suñ jógee si côté Adji Sarr ñu penché aussi dossier moom ak Mame Mbaye Niang xam nga Mame Mbaye Niang à chaque fois diffamation lan nga ñu mën a wax si dossier boobu quoi. bon encore beneen dossier kay ngay waxate parce que te am na sax beneen booru ñëw encore mooy renseignements généraux boobu nappel boobu aussi encore c'est-à-dire wax bi lenn la quoi c'est que kilifa aussi sa kaddu li wolof naan ku yàpp sa wax xaw ma ku miin sa wax yàpp la kilifa aussi tey wax da nga war a xam li ngay wax aussi quoi parce que mënoo ñëw mu am jeunes yu bëri yu la bëgg nga laaj réew mi ba pare di wax di n'importe quoi teg la benn une ramassis de conneries à n'en plus finir quoi njiit dafa am nooy waxee gis gars yi gis si yow kilifteef boo xam ne dinañ tax ñu am confiance aussi si yow mais mënuñoo ñëw toog qu'est-ce qu'il avait dit si affaire Mame Mbaye Niang bi maa ngi kayit yëpp ñoom sax daf leen jaaxal fan kan moo may informé fan laay jëlee sama moom moo ko wax wala waxu ko moom moo ko wax ba pare mais man li may wax sax mooy bi mu demee tribunal li mu doon lire du doon lire mais na yóbbuloo tribunal ba mu mool leen ko ne lii laa liiroon boog moo gën mu dem noonu rek sans kii léegi nag boo ñëwee man bu ma toogoon fii léegi jiiñ la fi ne violeur nga saa boo amee fulla da nga may plainte boo ma plainte ma ñëw ne fii la xaree jaare dañ may jël on fourreau trouve c'est aussi simple que ça moom am na chance ba affaire diffamation d'habitude duñ si tëjee nit te amoon na fi quoi loolu amoon na fi parce que même cas amoon na fi ak Madiambal Diagne ak juge Téliko c'est-à-dire même chose la woon ñu ne non dafa def kii lapsus xawma lan ak lan moom it ñu tëj ko fii 6 mois ak amende donc c'est pas la première fois muy am fii donc moom moo waroon am raison garder bañ a accuser nit ñi à tout va par exemple accusation boobu commencé wu léegi nag parce que moom xam nga Sonko bi muy ñëw dafa utiliser 3 sions yi quoi par exemple dafa ñëw def premier créneau mooy comment ça s'appelle encore mooy révélation puis di d'épaule bi mu indi quoi ñëw di révélation kii def na lii kii détourné na lii kii def na leen beneen bi ci des mooy victimisation
ñëw indi victimisation quoi xam nga dañ may def lii dañ may def lu metti daf may def lu kii bi ci mujj nag moo gën a tragique mooy manipulation boobu moom c'est des experts en la matière c'est-à-dire ils manipulent les gens comme bu fekkoon ni tu te rappelles marionnettes yi ni leen daan def tey nii am na nit ñoo xam ne xamuñu ko de mais ay marionnettes lañ nii leen te léegi li si gën a doy waar mooy manipulation dem na ba léegi sax ils n'y vont plus avec des gants xam nga bu yàgg sax manipulation dañ ko daan ordonné ba mu naay xam nga booy fen sax fen ko mu ordonné ba xaw a neex a dégg mais léegi dañuy ñëw rek dóor ban amatul sax gant parce que gis nañ ne lu ñu jox yenn nit yi si sénégalais yi ñu gëm ko ni koy même n'importe quel singerie bu ñuy wax nga gis nit gëm ko Sonko mooy koo xam ne mën na jël liir bu tooy xepp sànni ko pan si benn balcon mu waj du pacc ñu ne non il a raison parce que liir bi nu mu doon yuuxoo day metti bopp quoi wax na dëgg liir bi dafa doon taper sur le système mais c'est grave quoi nit loo ko bëgg mais duñu ay mala xalaat ak coow donc man yooyu laay wax quoi c'est-à-dire nit damay bëgg ku cohérent même en matière d'amitié noonu la mel boo nekkee caméléon tey nga bleu tey nga jaune du ma fa nekk sax di la calculer say sentiments je te fourre autour bu mu jeex dama lay zapper donc noonu laa mel aussi parce que je suis libre aussi kenn moom koo fi bàyyi mu lagg kay mbaggam comprendre na loolu la quoi finalement man foofu laay waxee léegi nag Sonko bon affaire Mame Mbaye Niang bi yow yaa accusé nit mu porte la plainte yóbbul say preuve wax ñi fin yóbbuwoo preuve mais dañ lay teg daan c'est comme affaire Adji Sarr bi aussi c'est la même chose moom moo taal otoom guddi moom gaa àndul ak chauffeur àndul ak garde du corps àndul ak voilà te moom Sonko du dem fenn sans moins au minimum depuis 3 ans au minimum 15 garde du corps comme par hasard biir ko fa bu daan dem moom kott mooy dem taal otoom c'est étonnant quoi pour faju jarul na bëtu mën nga jël ànd ak sa doom bu ndaw ngeen dem ngeen tëdd nga massage fer mën nga sax ànd ak sa jabar pour faju si c'est thérapeutique bien sûr mais bu dee nag def bombarde def ba mu tëb comme message yooyu ñu def ci internet bi y a autre chose waaw te loolu mënoon na ko setal aussi laaj nañ ko France 24 xam nga sénégalais yi dafa bëri ñoo xam ne malheureusement bon voilà quoi dafa am yu bëri dañ koy umpale laaj nañ ko France 24 lu tax nangu woo def test ADN moom ci boppam def na conférence monologue parce que moom du def conférence de presse. point de presse waaw point de presse mu ne juge bi daf ko laaj sama deret daal di ne man dinaa joxe sama deret xanaa man dama dof nañ dem jëli bu Bob Marley loolu mooy manipulation Sonko moo la gën a xam ne il est instruit quand même test ADN soxlawul deret pour def ko mën nga jël sa salive mën nañ jël sax comme ni ñu doon defee test Covid sa bakkan sa karaw ma yokkal leen si benn sax mën nga jël sax brosse à dents joxe ko. point ñu def ci test ADN mais am na lu mu doon wut am na lu mu doon liggéey ci bopp sénégalais yi te xam ne sénégalais yi dañu gëm affaire mystique ak ay xarfa xuuf ak yëfi dof yooyu ba finalement léegi moom mu ñëw ne dañ ma doon laaj sama deret effectivement il avait raison ah parce que manipuler waat na sénégalais yi c'est occasion boobu man toog naa gis ay nit yu bëri naan xanaa dafa dof di joxe daratam xanaa bëggul dara dina jël daratam di ko joxe gayaan kii waaye yow gayaan da ngeen di foto parce que li mu doon wut am na ko xar yeeg béy yi ñoom foofu la ñuy màtt ne effectivement waroo joxe alors que test ADN mosuñu ko laaj dara mais loolu la jox sénégalais ñu màtt si quoi parce que moo tax nit ñi aussi il faut ñuy xalaat ak seen brain benn instant bàyyi ñu leen ni foowee di leen ni kii lu yenu maanaa mais nag boobu c'était pas instruit xamuloo kii aussi c'est pas de leur faute mais daal nañ ko teg si yoon. voilà léegi su ma la posoon benn question mooy lan le peuple souffre oui ou non. bien sûr le Sénégal lambda souffre parce que du ñëpp ñoo nekk si ay situation yoo xam ne la vie n'est pas rose ah si ñu bëri ñun man si société bi laa dëkk moo tax bu may gis gars yi naan kii Macky Sall dafay jënd naan ñëw leen Kër Massar rek ngeen laaj borom sikkim bi di ngeen comprendre quoi fii lay jaar di jël ay rapport jël ay car rapide ay clando ak yooyu quoi xam nga mais nag fièrement parce que voilà quoi suñu bët dara feesu ko ay nit leen te lépp dañ koy ñaani am à la sueur de notre front quoi parce que loolu mooy li ñu war a jàngal booy aussi malheureusement dafa am lu xew léegi mooy tout le monde veut devenir milliardaire te doo ko jaarale dans les règles de l'art c'est-à-dire du sa ñàkk nga koy espérer ñii dañuy jël bu vite fait bi tu l'as dit mooy comme bi ñuy jaay bu yooyu ñii dañuy jël voie politique ñii jël va yëfi dof am na koo xam ne Pawlish Mbaye je vais le nommer lan la wax damay def yëfi dof moo tax ma am li ma am loolu ça prouve que te waajooju nag Pawlish Mbaye man mosuma intéressé mais jour boobu j'ai vu que ne moom sax finalement il a raison sur les Sénégalais finalement ñun ñooy xar yeeg béy ñun ñooy dof yi il a raison ah il a été honnête wax ko yëfi dof laay def moo tax ma am si oto bi loolu rek war na tax ñu xoolaat suñu bopp quoi parce que bu fekkee nit toog ni ñëpp xam ko muy am ay vues yu kenn xamul comme ay Mollah Morgun malade mental di am ay vues te ay waxi dof la ñuy wax c'est à se poser de question la question mais ban nation la ñu am ko comprendre moo tax it aussi comme ni ko islam waxee dëkk bu nekk njiit bu nga mérité ngay am
moo tax ñu commencé gis ay nit ñu mel ni Ousmane Sonko ñëw di manipuler nit ñi ñu jaxasoo ak yooyu non je suis désolé de le dire c'est des faits je n'ai rien contre lui mais il faut qu'on soit honnête aussi man discours va-t-à-guerre mënu ma ko nangu. D'accord mais est-ce que yow soxla changement quoi changement instant bi nii parce que comme tu l'as dit instant yii nii le peuple souffre est-ce que yow soxla changement. voilà un changement c'est-à-dire changement pour changer pour amener de la merde man moom bëgguma ko il faut pas changer pour changer d'ailleurs erreur boobu la. mais système bi fi nekk genre may na leen ay années yu bëri quoi ñu nekk fi mais ba léegi xam nga. population satisfait wuñ donc yow est-ce que yow pare nga pour ñëw jógee fi pour keneen ñëw quoi. dama lay jox benn exemple quoi pour nga comprendre fi may gisee ma répété waat la ko nga li awa di doon wax le président oublie le président man si laa tënku man bi may ñëw démissionné na bon du ma cité entreprise bi ma nekkoon démissionné fa xam nga lan laa dem defi toolu Ablaye Wade bi nekk fii laa ñëw jël fa 1,5 hectare di ko bay man Boy Town bi ma doon ñëw séeréer yi fa nekkoon sama mbokku séeréer yi fa nekk dañoo doon xoolee booy disco bi ñëw yi neen day bay quoi mais bay li ma fa doon am c'est extraordinaire li tax mu arrêté parce que affaire africain waa ji gis na ne ma bëgg fi indi courant pour mu ndox mi mën a ñëw nga mën a installer ay moto ay kii du moins ay tourniquet ak ay goutte à goutte looloo tax affaire bi ciwul finalement quoi mais c'est pour juste pour te dire que dama mos a bëgg indépendant et puis xaaruma kenn si dara parce que liberté boobu moom moo ma topp si musique bi noonu laa amee liberté si musique bi donc man fi may kiiwee mooy le peuple souffre boobu ngay wax c'est-à-dire fi may lay jox exemple ni nga Nelson Mandela dafa tëdd prison ay années pour del bu ñuul Afrique du Sud pour noir yi mbokkam yi mën a suqaliku blanc bi mën leen a kii xam nga mu génn nekk président Afrique du Sud njiitu réewu Afrique du Sud di buur di bumi di dogal tey boo demee Afrique du Sud noir yi si lañ gën a pauvre sans abri si noir yi si la ëppee Sida bañ ci noir yi Mandela dafa sàcc xaalisu Afrique du Sud sàcc ko liggéey na def na lu mën c'est juste pour te montrer rek du état mooy def lépp sénégalais nag ngay gis koo xam ne force am dafa fees mu ne gis nga sama force fees na Macky Sall géré ko je suis désolé quoi je m'en tape royalement ay président ay yooyu mais c'est des faits nit ki aussi mënoo toog benn président Sonko bu nekkoon président dugg benn kër ne jeunes yi fi nekk yaa leen ma jox leen liggéey kooku xalaat c'est parce que t'es le premier des idiots Sonko du ubbi bu nekkoon président du ñëw benn kër naan dafay joxe dépense dafa am yoo xam ne nit ki yaa koy fayte sa ba état xamul lan la war a def li mu war a def mën a def sax laay wax teg ay charte yoo xamante ne tey ku am xaalis nekk par exemple étranger wala nga am bailleur bëgg investir mu yombalal la ko teggi lay taxe yooyu nga tiré sa entreprise nit ñi mën a liggéey li état war a def aussi mooy décentraliser fexe ba zone bu ne ñu décentraliser industrialisation en masse Casamance dafa am ay fruits nga def foofu ay entreprise ay sociétés ñuy defar transformation ñuy exporter ay jus affaire yooyu Fouta par exemple wala Daara am na ay nag ñu ngi tuur ay meew nga def industrialiser ko ñu defar ay kii produits laitiers mu am kii c'est-à-dire zone bu ne li nga am capacité yi lay ressources yi lay amee ñu exploiter ko mais mënoo toog rek benn instant ñu conditionné yëpp Dakar ak yooyu du sotti quoi loolu la quoi il faut ñu xoolaat suñuy priorité. D'accord léegi ban message nga war a mën a lancer jeunesse parce que instant nii les jours à venir dafa nar a tàng quoi parce que yaa ngi ñëw xam nga truc yu mel noonu ban message nga war a mën a lancer quoi. non dafa nar a tàng boobu il faut gars yi dem ak seen xel. parce que man de gis nga suba Sonko woo Barthélemy Diaz ku mu mënti doon bu woote woon marche pour ceeb bu cher courant bu cher ndox bu cher je serai le premier bi dem foofu mais gis nga marche boo xam ne ça ne m'engage nullement koo xam ne da nga demoon massage érotique ñu plainte la nga ne nañ marche yaa wax kii dafa sàcc mu plainte la nga ne nañ marche mais il faut arrêter aussi quoi il faut gars yi di xalaat aussi quoi benn instant man nangu naa nga ne dund bi dafa cher nañ ko marche sénégalais yi gis ci seen bopp parce que suñu vie quotidienne daf ci kii mais au marché boo xam ne c'est pourtant nombril chaque fois sama bopp duñ ma nar a jàpp nañ marché mais il faut arrêter de prendre les jeunes pour des chairs à canon jeunes yi ay nit lañu quoi et puis jeunes yi aussi nañu jël seen brain moo tax encore une fois may waxaat li Dip waxoon quoi franchement daf ma marqué et puis j'apprécie quoi xaw ma ban rencontre surtout que laa gis par hasard mooy sensibiliser jeunes yi ne leen président bu mënti ñëw ku mënti doon ñoom ñëpp ñoo yem quelque part nit ki li muy am moo koy ñaqal boppam moo koy fayatal boppam nit ki na éviter leen ñu leen woo ci terrain bi ngeen di xeex pour ay causes yoo xam xamul leen sax ban cause la booy di ko tàccoog yooyu c'est des discours à tenir fu mu nekk nii parce que dañ nekk ci dëkk boo xam ne léegi dafa am ay télé Mille Collines rajo Mille Collines moo amoon Rwanda rajo Mille Collines gars yi toog xëy suba rek ni Tutsi yi ay kafaar lañ commencé pour te dire média du caaxaan média lañ jaan rajo du sax télé
rajo chaque jour ñuy wax ñu naan la répétition est pédagogique chaque jour ñu naan non mi ngi mel ni tey nga toogoon rek nga xëy suba nga ne séeréer yi ay mbóot leen séeréer yi ñoo yor institution yi séeréer yi ñoo yor nekk ci gouvernement séeréer ñoo am xaalis ñu koy gëm di ko dégg ba xëy suba rek su dëkkandoo séeréer nga ñëw commencé ko corote loolu moo taaloon Rwanda ñun nag dañu am ay génocide ñun nag dañu am tey ay télé mille collines mais am na ay chaînes yu télé yoo xam ne je suis désolé mais télé Sonko la finalement quoi man nangu naa ligne éditoriale chaîne yëpp dañ koy am journaux yi dañ koy am nga am fay mais Bougane Gueye Dany day politique intéressé wu ma de Bougane mais boo xoolee télé ils sont équidistants quand même loo leen mënti wax dañuy invité ñëpp ñu ñëw def débat ouvert sénégalais yi ñooy xool jugé mais télé boo xam ne yow chaque jour bu Sonko lu mu mënti def gongo lu ñëwee def nag nga yokk xar mi karaw et puis wane manifestation yokk mais il faut arrêter quoi il faut nit ñi responsable jël seen responsabilité xam ne média du caaxaan du fo booy itam éviter di nekk chair ak canon ñu leen di manipuler di leen def la yëfi golo ñuy wàcc ci télé bi fii benn doomu ministre du fi wàcc di marche kenn mosu fi dégg depuis que le Sénégal est Sénégal que benn mbokk waxuma sax ay doom ak yooyu c'est trop kii benn mbokk homme de pouvoir wala ku nekk ci opposition bi dee na ci manifestation doom baadoolo rek ñooy ñëw ndeysaan xamuñu nu parce que seen vie peut-être moo metti ñu xeex ñu wàcce leen loolu il faut arrêter ça Sénégal nag dafa am lu ñu yàlla may muy esprit li ñu wutalee c'est pas pour rien sax tirailleur sax ñu doon wax tirailleur sénégalais te pourtant nekkuñu woon ñu fi ëpp ressource wala dara mais c'est parce que background dañ fa mos a am esprit lañ daan demee intelligence lañ daan demee ressource humaine dañ ko mos a am donc loolu war ñu toog ba tey nag ñu fi gis ay genre politiciens yi toog fii ay gersa ak booy entraîné nañ ko leen jox arme ñu xeex ak nañu taal fii ak yëfi dof yooyu il faut ñu xam ne Sénégal république bu mature la quoi nit ñi dañu mature population bi mature li ma gëm daal mooy ku si am looy wax nga ñëw teg sa projet teg sa programme wax ak sénégalais yi man loolu laa gëm li Canabasse waxoon convaincre leen ne la fii la Sénégal toll fii lañ koy yóbbu man bés bu ma faloo suñu hydrocarbures yi nii laa koy gérer lii ni mooy projet bi développé Sénégal gars yi dem fa teel la Macky Sall mënu ci dara c'est-à-dire Macky Sall bu doon sagoom Barthélémy Dias du gérer plus de 70 milliards budget mairie Dakar da cee mënul dara Macky Sall bu doon sagoom Sonko du nekk maire Casamance daf see mënul dara Macky Sall bu doon sagoom du ñu rawee d'une poêle nu mu tuddati waaye Yewwi Askan Wi assemblée da cee mënul dara c'est juste pour vous dire que ne élection la nit mënatu sàcc fii Sénégal foofu lañ toll c'est-à-dire da ngay ñëw élection mu am mandataires yi am journalistes yi ñëpp taxaw di xool lu ñu kii ñu wàññi jox ko fa am na kii bi loolu dafa mën am léegi nag moo tax li am solo daal nañ ñëw leeral affaire yi c'est-à-dire moo tax même ba si bat li muy wax nii ma comprendre ko dëkk de dialogue lañ nekk man mosuma gis nit bu ñëwee dialogue ngay xataraayu en plus que yàpp dossier si àddina bi c'est que c'est ahurissant quoi yow Sénégal gi yëpp plainte na yow bu ñu waxul dialogue sax yaa war a wuti dialogue boog pour ñu jouer balateer yow ngay xataraayu di jaay le lion du Punjab mais ñëwal nga ñëw ànd Barthélémy Dias ngeen dem def seen dialogue ngeen wax kenn waxu fa dialogue de complaisance ñu wax fichier bi ñu wax si affaire parrainage bi pour ñëpp mën a bokk ñoo xam ne yenn kuñ ci bëgg a galgal ñu tegee ko ne ñu jouer carte sur table ay en tant que personne civilisée et responsable mais woote si terrain bi nañu xeex nañuy sincèrement ku mu mënti doon booy wax waxi doof yooyu man du ma si adhéré bu yeboo nit ñi toj exploser seen ndaxin la c'est le carré de mes soucis mais c'est mon avis je suis un artiste je le dis je suis pas politique nag mais c'est des faits. Voilà, en parlant de ça sax est-ce que duñ la jaawale politicien parce que voilà ni ngay analyser les trucs voilà est-ce que duñ fàtte cadre artiste bi naan la kii étude policier. waaw c'est-à-dire xam nga malheureusement il y a beaucoup de soi-disant bon je suis obligé de dire soi-disant artistes parce que pour man ñoo nekk nañu ay artistes ñu nekkoon ci milieu notamment hip hop bi ñoo xam ne amatuñ carrière artistique seen carrière musicale dee na ay kër gi Fou Malade ainsi de suite ils se sont. c'est Turandoo Mollah. waaw Mollah moom c'est un malade mental c'est que Mollah il devrait aller consulter quoi sincèrement. En tant que ami frère laa ko mën a wax parce que c'est pas mon ami en tant que frère dafa war a dem gis ay psychiatre psychologue xam nga psy quoi ñu naan psy ñu gis ko xool li nekk ci ndox boobu parce que déjà rek lu lay wan ne n'est pas normal bi ko gars yi di descendre fii lan moo tax ñu descendre ko talibé Sonko yi xam nga da daan toog di wax ay waxi dof Marième Faye Sall dañ koy juutal ak kii Ahmed Khalifa Niass day def lii ak lu nekk mu wax ko gars yi di kontaan parce que looloo ma hypocrisie Sénégal ñenn ñi sénégalais yi dafa am ñoo xam ne dañu hypocrite malheureusement parce que da ngay gis moo laa toog jël ay nit xas leen wax fen waxi dof yoo xam ne yenul maanaa da nga xam ne kii ay fen la ñëpp di ko like di ko may ay j'aime di ko kii ba moom buzz mu xëy sone nag di naan ku yar sa kuy yow lay njëkk a mbëkk mu tourné comme dof du wér
tourné jubal ko si seen yonent yàlla Sonko bi ñu descendre ko flingué ko xas ko dafa dof dañ ko jënd am na sax ñu toog naan def nañ transaction mallette ak yooyu yëpp ndax lan loolu ça prouve juste simplement l'hypocrisie des Sénégalais waxu dof bu mu daan wax ngeen nangu ko mais bu mu ko jëmlee si yéen rek ngeen commencé kii même chose ak Barth dem na waxu ay affaire comment ça s'appelle négociation xaw ma ni ñu ko tuddee xam nga léegi ñëpp commencé ko flingué si ñoom ak yooyu quoi te pourtant ñoo ànd Sonko mënul am allié bu gën a solide bu gën a wóor Barth man je toppatoo ma Barth xaw ma Barth géré ma Barth c'est le cadet de mes soucis mais c'est des faits Barth man yëg naa si lang naa si L200 am du temps de Ablaye Wade mu fees dell ak ay xeer ñu wuti fële comment ça s'appelle place de kii nu mu tuddati Assemblée nationale donc il a toujours combattu tëj nañ ko fi yóbbu ko Kédougou du moins Tambacounda tëj ko foofu tëj nañ ko fi maintes reprises il a été député il a été maire avant Sonko di am donc boo amee chance te mënoon na nekk candidat mënoon na ko laaj comme ñëpp parce que ay sénégalais lañ ay moroomam ñoo fi mais dafa ñëw ne day soutenir Khalifa puisque c'est mooy dernière chance am sinon d'autres ko mën nekk vu son âge bu kooku coolee mu soutenir la yow Sonko qu'est-ce que tu veux de plus bu kenn nekkul candidat mu ñëw soutenir la nga am allié bu wóor boo xam ne da koy raagal parce que ñëpp xam nañ virulence su Barth du may dara Macky Sall mais yow nga xëy tu trouves les moyens parce que comme li may wax nii waa ji communication moom sincèrement c'est à tomber de